Thiès Ndeye Mariam Ndiaye. asalaamaaleykum mbokk yi déglu daleen ak jàmm Ousmane Sonko du bokk ci wàllu élection présidentielle yi nga xam ne moom la ñu dëgmal la ko waral moom mooy ne démb première chambre pénale bu cour suprême dafa daal di dëggal dogal bi nga xam ne cour d'appel daf ko fësaloon jëmale ko ci ki nga xam ne de moom mooy Ousmane Sonko ci coow li nga xam ne moom moo amoon ci digganteem ak kii jolikaay bii di Sud Quotidien kon di ñu xamal ne ñi doon yaakaar ne kii di Ousmane Sonko mën naa nekk candidat ci wàllu élection présidentielle bi nga xam ne moom la ñu dëgmal ñooñu de seen yaakaar tas na ndaxte démb première chambre pénale bu cour suprême daal dinay dëggal verdict ga ñu joxe woon te loolu day tax ba ki nga xam ne de moom mooy Ousmane Sonko du mën a nekk candidat ci wàllu élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal avocat am bii di maître Clédor Ciré Ly daal di am lu ko métti torop sax ndaxte nee na sa njëlbeen cour suprême dafa waroon jël affaire boobu yëpp yóbbu ko ci kanamu conseil constitutionnel ndaxte ñoom am na yenn ci ay mbir yoo xam ne daal dañu ko daal di fësal te loolu conseil constitutionnel moom moo ci mën a jukki wante dafa mel ni nag ne cour suprême àndul woon ci li ni mel ndaxte daf ko déclaré irrecevable ñu ne déet ni waaye maître Clédor Ciré Ly daal di gis ne ci ay kàddu yoo xam ne nag ministère public daal dina koy fësal am na yenn ci ay rëq-rëq yoo xam ne dañ ko cee demee loolu nag taxul daal ba cour suprême dëggal na nag décision bi nga xam ne cour d'appel moom la jëloon moom muy xamle ne décision yooyu yëpp li leen tax a jóg du leneen lu dul fexe rek ba kii du candidat boobu fekk na nag ne kii di maître El Hadj Diouf moom fu mu nekk ni nag kontaan na ndaxte nee na daal moom ak client am gii di Mame Mbaye Niang am nañu nag victoire bu mag a mag ci kaw kii nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko kon nañu jàpp ak jolikaay bii di 24 heures ne cour suprême dàq na nag Ousmane Sonko ci wàllu élection présidentielle yi nga xam ne moom la ñu dëgmal jolikaay bii di tribune moom sax la mu gëm moom mooy ne Mame Mbaye Niang moom moo dàqulu nag ki nga xam ne de moom mooy Ousmane Sonko ci li nga xam ne moom mooy élection présidentielle bi jolikaay bii di laas di ko ci feelu di ko xamal tamit ne kii nga xam ne de moom mooy Mame Mbaye Niang moom de li mu mënoon yëpp def na ko nag nga xam ne de moom mooy Ousmane Sonko du nekk candidat ci wàllu élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal wante dafa mel ni ne yelwaan bi yëpp këppul de ci ki nga xam ne de moom mooy Ousmane Sonko ndaxte ci biir colikaay bii di yor bi su natango yi ñu ngi ñuy xamal ne bu ñu sukkandikoo ci maître Bamba Cissé kii di Ousmane Sonko ba léegi mën naa nekk candidat ci wàllu élection présidentielle bi ñu dëgmal ndaxte décision bii nga xam ne moom la cour suprême daal di jël démb amul lenn loo xam ne nag da koy yàqal ci wàllu candidature am ci la jublu sax ci wàllu élection yooyu nañu jàpp ne na ngay wéy di liñatu ñi candidat yi déposé seen candidature ca conseil constitutionnel jolikaay bii di Sud Quotidien di ñu xamal ne démb ci liñatu gañ doon liñatu parrainage yi ku ci mel ni Amadou Ba ak Khalifa Sall ñoom jàll nañu wante soxna Aminata Touré moom de dañu ko woowaat ngir mu ñëw dolliwaat yeneen parrain Anta Babacar Ngom jolikaay bii di Sud Quotidien di ñu xamal ne moom moo bett ñëpp ndaxte jàll na te amul benn rëq-rëq goo xam ne nag moom moo taxoon ñu war kaa mën a téye démb kon am na ci lu weesu fukki dossier de candidature yoo xam ne dañu ko invalider wala boog ñu daal di leen recalé wante jolikaay bii di Sud Quotidien moom mu ngay xamle ne la gën a nag yéeme ca mbir ya moom mooy ne benn candidat bii di Thierno Cissé moom de ca kaso la mujjee ndaxte ba mu demee ca conseil constitutionnel dafa déposé benn liste boo xam ne dafa def ay député negete yoo liste boobu baaxul dara waaye loolu sax moom moo tax ba dik nag moom moo ko jël si foofu nga xam ne moom mooy ca conseil constitutionnel Anta Babacar Ngom jolikaay bii di 24 heures nekkoon moom démb ci wàllu contrôle parrainage yi daal dinay jàll jolikaay bii di tribune am lu ko ci yéem ndaxte moom la mu gis moom mooy ne kii nga xam ne de moom mooy Anta jàll boobu fekk na ne am na ci lu tolloog juróom benni candidat yoo xam ne nekkoon nañ fi jëriñ gu njëkk ñoom mënuñu fexe sax ba daal di motal seeni parrainage jolikaay bii di laas ne Anta Babacar jàll na ay kàngam daal di tagatémbe Mimi moom dafa mel ni ne dafa am lu ko naqari ci nañu ko téyee nag ci wàllu parrainage yooyu jolikaay bii di Le Quotidien sax di xamle ne Bassirou Diomaye Faye Aminata Touré Abdoul Mbaye ñooñu moom doublon yi ñoom ñoo leen bloqué ki nga xam ne moom mooy Thierno Cissé dañu ko daal di teg loxo ndaxte dafa fësal ay faux parrain Anta Babacar Ngom moom de la mu waxoon démb ak barke démb sénégalais yi mujjee nakaa dëggal maanaam daal jàll na te amu ci benn jafe-jafe candidat bii di Amadou Ba moom it démb jàll na nag ci li nga xam ne moom mooy parrainage yi moom moomu sax di Amadou Ba jolikaay bii di critique moo ñuy xamal ne kii di Aïssata Tall Sall démb daal dinay samp ndëndëm ki nga xam ne kon moom mooy ministre de la justice garde des sceaux te mu jiite parti bii di Oser l'avenir moom daal dinay xamle ne dina jàppale kii di Amadou Ba ci ni mu waree forum du premier emploi laatu ñu koy amal nag am na ab jàngat goo xam ne ñi di waa MEDES ñu ngi ko si doon defaral
fexe nag ba ñi nga xam ne ñoom karloowe ak ñi nga xam ne ñoom ñoo leen mën a jox xëy duñ ci am benn jafe-jafe mu nekkoon benn tàggat goo xam ne kon autolikaay bii di réew mi quotidien mi ngi ñuy xamal ne dañu ko jagleel ndaw yi laata nag ñuy amal forum du premier emploi jeexale ko wàllu tàggat yaram stade yéenekaay mu ngi ñëwaat ci CAN 2023 suñu gaynde yi démb nag ñu ngi doon tàggat seen bopp te it daal dinañuy xamle ne ñoom fu mu nekk ni daal dinañu def seen kéemtalaay kàttan ngir fexe rek ba ndam li ñu indiwaat ko nag fii nga xam ne moom mooy ci biir réew mi Le Soleil wàllu tàggat yaram daal di fësal ci xëtam bu njëkk di ñu xamal ne suñu gaynde yi ñu ngay waajal seen bopp bu baax a baax ci wàllu CAN Côte d'Ivoire bu atum 2023 ñoom lenn rek la ñu gis moom mooy gagné CAN bi lii moo nekkoon mbokk jëlikat yi li gën a fës ci biir autolikaay yi ñu leen di ñaanal njeex ci lu bës ak jàmm